asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ni dal leen jàmm ci sunu chaîne bi nii tey ñu indi leen lu am solo lu am solo ci nit ki parce que nit ki am na fi ñu toll am na fay toll di nga soxla lépp loo jaay mu jar di nga soxla aussi ñi tudd sa tur di nga soxla aussi lépp loo wuti am ko chaîne bi nag pour loolu la chaîne bi ni gis nii pour loolu la lu ma waral tey ñu indi leen secret bayre bu am solo secret bi nga xamante ni danga koy wax ëf ko sa njaay rek lépp loo mënti jaay fi mu ne nii tabaski bi jub si na képp kuy jaay rek defal lii nii boo ko defee incha allah rabbi di nga gis ni tabaski bu passé di nga kontaan waaw di nga mën a bég incha allah booy jaay xar wala ngay jaay lépp loo mënti jaay muy yére tabaski muy wekk yi ngay jaay yëpp waaw lii boo ko defee incha allah nga ëf ko si sa njaay rek ndam ngay am ñëpp na ñëw jënd si képp ku jubli ci sa place rek dina jënd bala moo dem incha allahu rabbi bala ñoo waxee sa secret bi nag di nga bëggoon ngeen abonné ci chaîne bi nii chaîne bi léegi ñoo ko moom di nga bëggoon ngeen abonné ci chaîne bi nii ngeen partagé aussi vidéo yi parce que bu la njëriñee rek wala mën a njëriñ sa morom parce que yaakaar naa ñëpp bëgg lu baax ñëpp bëgg avancement ñëpp bëgg kawe bi nag bayre bu am solo la maanaam mag ñi ñoo ko doon jëfandikoo ci lépp loo mënti jaay rek incha allah boo ko waxee nga ëf ko ci sa njaay bi rek yàlla dina ci defar xéwal te di nga bég di nga kontaan te aussi sa marchandise du yàgg sa loxo xam nga la moo gën a bon ngay jaay marchandise di yàgg sa loxo ba yàqu wala ba nëb loolu noonu nit bu gisee lu ko mën a saafaral rek war na mën a jug si loolu noonu war na ko mën a lijjanti loolu waru ko mën a rëcc moo tax ma bëgg ngeen di partager vidéo yi secret bee ngi nii nag saay soo xëyee fajar dangay njëkk a julli ñaari rak bala nga génn sa kër nga tari ko boo ko tari incha allah rabbi di nga am avancement di nga gis avancement bu rëy képp ku bëgg képp ku mën rek na koy essayé secret bi moo nekk ni nag allahu fattaahu wahaabu razaahu ma bamtuwaat ko allahu fattaahu wahaabu razaahu mu ngeen ko bind pour ngeen bañ ko fàtte danga koy wax nag 70 fois mooy fukk ba muy juróom-ñaari yoon lu may 70 fois bu la neexee boo ko mënta wax mën nga ko bindlu boo ko bindluwee nga takk ko nga takk ko sa place fi ngay jaayee wala nga takk ko sa ndigg mais bu mu dugg fa am sobe bu mu dugg si duus bu mu laal sobe maanaam lu tax ñuy bañ mu laal sobe parce que bu laalee sobe rek day toj da ngay mujj dem defarluwaat da ngay mujj dem bindluwaat moo tax nga koy tari sax mooy gën parce que boo ko tariwee bu nekkee mbokk nga ko sax instant mu nga ko xel di tari lépp day baax incha allah ñu ngi leen di jox tig daje ba beneen yoon incha allah mais képp ku am question booy laaj rek na ma ko posé ci commentaire yi naa la tontu incha allah ba pare li ngeen laaj ma defal la ko vidéo incha allah pour ngeen mën see jëriñu jërë ngeen jëf abonné leen ngeen partagé